alhamdulillahi rabbil alamin gërëm ñaanal sunu sëriñ Cheikh Mahamadul Mansour Sy fii ñu toog terrain football la woon di ci daan sotti ay garawaay di ci yeew ay fas di ci yeew ay nag sëriñ Mansour lijjanti këyit bañ may ko war a génne ay millions bu ko jaayoon moom mu may ko yàlla bi mu ko mayee yàlla def fi jumaa ji toog na lu yàgg 2000 lañ ko ubbi woon keroog bi mu ñëwee ci jumaa ji xool liggéey bi ñu ubbi ko daf ne jumaa dafay am daara ji sëñ Mansour moo ko rëdd ci tànkam moo ko rëdd moo tax daara ju barke la xam ne ñu fi jaar ñoo xam ne tey ci wàllu jàng sori nañu lool wëliyu lépp lu mu def yàlla ànd ci mu woo papa alxaaji Beydi Gay mooy ki dëkk ci koñ ba nële ne ko dama bëgg jumaa ji tabax nga ko waaye tabaxal daara ji alxaaji Beydi Gay suñu baay ju baax jooju moo tabax daara ji kere biñ koy ubbi doomam Sëriñ Habib Sy Mansour moo ñëw ñu tànt fii ci mbedd mi mu énigré ko tuddee ko markazu daara ji mooy centre bi nga xam ne daara ji ci la ñuy taxaw di jàng def ñaan mu nekk le 5 mars 2015 mais opéré wuñ 2015 ngir mars boobu ñu ci digg école waaye ci 2016 ci la daara ji commencé dalee ci ñaari nit ñetti nit kon bés bi bés sant la waaye ki ko moom mooy Cheikh Mahamadul Mansour ak parents d'élèves yi Oustaz Alioune Mbaye wax na leen ne leen ku jël sa doom gungee ko indi ko ba ci daara mu ne baasin mimara wala alifun baawun gis nga booy ñibbi malaaka mooy topp sa tànk yi di koy tibb ba nga àgg kër ga mu ne ko yàlla li ma tibb ci tànkam yépp bindal ko yiw faaral ko bakkaar guddalal fanam. Suratul Rahman. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله العظيم الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ridallah fi ridal walidayni wa suxtillah fi suxtil walidayni ngërëm yàlla mooy si ngërëmu ñaari waajur waaye merub yàlla tamit mooy si merub ñaari waajur hadisun sarifun lii waxtaan bu tedd la rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli. Shukran ma sha Allah takbir. moo tax daara du caaxaan kon waajur yi bu daara di taxaw parent moo tax kon suñ ngërmande ñu ngi koy jiital ci parents yi nga xam ne ñoo taxawu daara ji bañ agsi fii man booba maa daan toog ci bangu directeur te kat doxalinu daara laa xam
moom laa jàng waaye doxalinu administration nag xaw ma ko waa koñ bi ci boppam ñoom ñoo daje ne nañ dem réunion ca daara ji bi comité bi dajee nag tànn alxaaji Ibrahima Dieng ne mu jàppale ñu ci daara ji keroog laa gëj a am coonoy daara ba bésab tey bii yëguma luy coono sonn ci daara ji mu redressé ko nag jubal njàng mi jubal jàngalekat yi yar leen te moom am na teraanga jum toogee këram ndax ak góor goo xam ne macha allah sa sëtam bi mu njëkk a am moroomam xale yi moo leen mag mu nga ba Banjul karoom weex waaye mu ne naa barkeelu ci liggéey sëñ Mamadou Mansour bi ci la Ibrahima Dieng DG jël daara ci di ci jànkuwante nag lu ëpp la ma daan daj man waaye fexe ba ñépp rek ku nekk ci jàmm kon ñu ngi koy gërëm di koy sant waaye gërëm staff bi koy jàppale te ka ca jiitu mooy yaa Sayda Fall wax dëgg yàlla jigéen la ju mën a muñ ju mën a yor xale ju baax ju lewet ñu ngi koy sant di koy gërëm xale yi gërëm nañ seen yaa Sayda bu baax a baax teg ca kan jàngalekatu français bi muy madame Ocha yaayu Mohamed man language bilingue laa def ci nan ci sama sobog bopp bàyyi kii moo ma doon jàngal waaye daf ma waxoon ne ma imaam boobu doona gu ma sa imaam mu ne ma Lamine Sakho man sama tur mooy Mouhamad Lamine Sakho mu ne ma Sakho langi àddina bi yëpp góorgóorlu ci ndax ëllëg dana la jëriñ te fekk booba daara rek laa jàng may dem di jàng ABC ay tëppanam ma revele deve yooyu leen doon jàng toto tàpp paate tàpp toto ma jàng Afrique mon Afrique jàng yooyu yëpp jàng beneen téere boo xam ne conjugaison la doon jàngale téere yooyu amatul booba da nga koy jël di koy jàng comme ni ngay jàngee alxuraan comme man maa ngi dëkk Gambie falaa juddoo falaa màggee Gambie moom forcément ngay dégg anglais jëru sax jàng parce que moom la ñu làkk English spoken country the Gambia is English spoken country ñu am nag ay different languages in the Gambia soose am na fa olof pël làkk yu bari dafa bari moo ëpp Sénégal làkk comme ni Casamance mel benn bés ku doon dugg ci lislaam te déggul anglais ki ko doon tuubal déggul anglais kilifa gi woo ma ne ma kaay làpp tooñu ma ne ko ma dégguma anglais mu ne ma na yem tey ci lañ dem reyante ji ba làkk woowu kenn duñu ci làpptoo ku mën a doon mën nañ cee wax ak yow suñu soxla loolu nag maa ngi koy bàyyi xel ci livre élèves yi moom ñoom li ñuy bind au tableau man dinaay rocceeku ndànk ubbi classe yi xool ko waaye maa ngi leen di xamale seen doom yi njàng mu wér lañ leen jàngal man jàngalekat laa njàng mu wér français bi dafa set wecc not yaa ngi nii arab bi alquran bi dégg ngeen ko ak xale yi ay at yu ñu am ku mën a fexe bañ tudd baatu alquran bu set ñooñu sonn nañ kon madame Fall merci beaucoup merci infiniment nous sommes très contents du travail satisfaisant que vous entrez faire ci daara ji ñu ngi ciy bég di ciy kontaan waaye gërëm nag Miss Ndiaye te dama bëgg nag déwén moom na nekk madame moo xam muy faama ñaanal leen koy moom borom kër gaawal dañoo yàkkamte heure ménage dañ koy waxee faama tamit fa tabarakallahu taxawaayam rafet na ñu koy sant di koy gërëm oustaz Dieng di koy ndokkeel signal liw oustaz xasida gu rëy la ma defal oustaz aussi il est célibataire on a 2 célibataires voilà kon ñu ñaanal leen
ñu bokk leen ñaanal rek tonton Dieng mu ne doomam sëtam célibataire la moom it ñu ñaanal ko balaa déwén moom it mu dégg heure ménage. waaye nag ñu sant nag suñu secrétaire soxna Fatou Guèye ña yàggu ci daara ji waaye liggéey bu set la def. man li ma ëppal solo rek du xaalis bi waaye yar bi ngay traité ak parents yi parce que ku jógee ci place ñëw fekk fa nit kooka da nga ko war a jàppale bu baax. te soxna Fatou Guèye mooy rakki sëñ Habib ñaa mi ñi film xale bu yaru la bu baax la. soxna Fatou Si Lo Badiane moo yore sanitaire xale yi waaye danay jàngale danay yar ñu ngi koy sant di koy gërëm. sant bu baax soxna Aane Lo fa tabaarakallaahu moom it ci taxawaayam bu rafet boo xam ne ñépp gis nañu lool. fa tabaarakallaahu moom it mu ngoog yemu ci waaye Aana moo yor xale yi seen sanitaire mais sunu kër tamit bu fi soxna yi nekkul Aana moo yor loolu ñu ngi leen koy seede di leen gërëm bu baax a baax. ñu ñaanal nag Habib ñaa mii taxaw lépp lu xew ci jumaa ji dina ko filmer dugal ko ci réseaux sociaux yi àddina bi yëpp gis ko. boo tàppee YouTube MHTV soo ko tàppee ci su YouTube conférence bi fi amoon 2017 sax mu ngi ko def ci biir. bismillahi rrahmani rrahim اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب